Assalamualaikum gars yi maa ngi leen di nuyuwaat di leen dalal ak jàmm ci Sen Sport 221 the best sport channel. ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé nekk latéral bu club bi di Teungueth FC moom nag daal dinañu koy woo ci équipe nationale bu Sénégal gannaaw bi nga xamee ne kii di Aliou Cissé yónnee woon na ko lii di pré-convocation buñ sukkandikoo ci kii di xibaar bi di record moo ko daal di xamle. ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé kon daal dinañ koy convoqué officiellement jamono yi bokk na ci li nga xamante ne mooy liste joueurs yi nga xamante ne war nañu jouer ci match yi ñu dëgmal neel éliminatoire mondial 2022 kon ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé dina fekk ji gaynde yi wala bokk dina rejoindre li nga xamante ne mooy tanière bi foofu la ci hôtel bii di Radisson ci Diamniadio tey jii ci dimanche ji la koy di xibaar bi xam le ne ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé dina dem foofule daal di fekk ji ay natangoom ci fàttali nag joueurs yu bari ñëwaguñu ndax kat gannaaw bi nga xamee ne dañu war a jouer ci weekend bi ci la ñuy soog a ñëw dajee si dégg nga maam dal di jouer li nga xamante ne mooy match bi amuñu benn wàccaay maanaam amuñu fan yoo xamante ne dinañ ci war a mën a daje ngir waajal jongante googu nga xamante ne fii jongante gi mën nañu wax na ñetti fan daal moo ci dox voilà kon loolu moo doon xibaar bi Moutarou Baldé mooy ñëw comme renfort dal di fekk ci ñi nga xamante ne ñoom la Aliou Cissé tuddoon keroog ci liste bi moom nag jamono yi dana ñëw dina am solo lool ci équipe bi ndax xam ngeen ne Aliou Cissé woon na sax ki nga xamante mooy Ibrahima Mbaye xam nga Ibrahima Mbaye moom ancien joueur Inter de Milan moom défenseur central la woon xam naa kay dafa dem fi nga xamante ne mooy Bologna ñu koy joueloo moom dafa polyvalent mën a jouer comme latéral gauche comme latéral droite mën a jouer tam défenseur central waaye kii nga xamante ni moom la ñu woo di Moutarou Baldé moom latéral la loolu mooy métier moo tax ñëwam dina am solo lool. ki nga xamante ni sax mooy Abdoulaye Seck kayiti xibaar baa ngi xam ne amaan na mu nekkoon na koo xamante ni itam mën na dépendre ci latéral bi waaye nag ku de xam ne moom défenseur central lay joué ci clubam naka noonu ki nga xamante ne mooy Moustapha Nam waaye loolu yëpp ay dépendre la parce que Moustapha Nam ku ne xam ne milieu terrain la waaye daal ki nga xamante ne mooy Moutarou Baldé moom latéral mooy football latéral mooy liggéeyam voilà moo tax ñëwam dina am solo. ci geneen wàll ga mooy Togo gi nga xamante ne moom lay war a joué ci match bu njëkk bi moom seen capitaine bii nga xamante ne mooy Dakunaam Diéné moom dafa dal di am blessure ci match bi nga xamante ne tey jii Getafe ñu ngi ko doon am seen diggante ak Barcelone xam nga moom mooy capitaine bu Getafe moo tax tey jii dafa dal di am gaañu bi jongante gi di waaj a jeex buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar ci 84e minute ci la dal di am li nga xamante ne mooy gaañu boobule jamono yi nag kayiti xibaar bi sax mu ngi xam ne amaana dina wuutee match bi nga xamante ne Togo war nañu ko am seen diggante ak Sénégal mu nekk ñetteelu jour boo xamante ni dina forfait bu dee loolu confirmé na ndax kayiti xibaar bi xam ne ki nga xamante ni moom la ñuy wax Hellas Bébou ak ki nga xamante ne mooy Floyd Ayité ñoom ñaar yi ñëpp jàpp nañu ne dinañu wuutee li nga xamante ne mooy match bi maanaam dinañu forfait waaye daal ki nga xamante ne mooy Dakunaam bi nga xamante ni mooy Diéné nekk seen capitaine mooy capitaine Togo moom gannaaw bi mu amee blessure tey jii nga xam ne ñetti fan képp moo dox suñu diggante match boobu amaana du mën a bokk ci jogante gi buñ sukkandikoo ci kayiti xibaar bi. ki nga xamante ni mooy Séni Timothée Dieng moom dafa dal di bokk ci équipe type bi nga xamante ni mooy bu championship ci 5e journée bi xam nga Séni Dieng moom nekk na joueur boo xamante ne depuis daaw ñu ngi leen koy wax moom day toj foofu nga xamante ne mooy championship bu Angleterre ni ki daaw ràññe nañ ko lool waaye ren tam ni mu tàmbale li nga xamante ne mooy saison bi dal xel ndax club bi nga xamante ne mooy QPR donte ne nekkul équipe boo xamante ni jàppandi woon na daaw ngir ñu mën a monter ci English Premier League bi waaye moom li nga xamante ne moo doon liggéeyam def na ko ndax daaw lu mu néew lu toll ci fukki clean sheet amoon na ko te ku ne xam na championship bi naka la méttee moom nag dafa daal di bokk ci équipe type bi nga xamante ni weekend bi daal dinañu koy génnee kon forme bi nga xamante ni moom la jeexale woon daaw compétition yi moom la duggeewaat saison bi moom ki nga xamante ni mooy Séni Timothée Dieng. Ibrahima Niane moom dafa daal di ubbi comptam maanaam dugal ci ay compte bi ubbi na ko tey xam nga moom daaw cet daf ko daal di woon jàpp doon lañ ko mën a tuddee ndax dëgg daaw ci waxtu yi Ibrahima Niane mu ngi taal daaw saison bi dafa tàmbali moom sax moo nekkoon meilleur buteur balaa muy am li nga xamante ne mooy blessure boobu yàgg boobu nga xamante ne amoon na ko mu jël ko nag ay weer yu baree bari gannaaw bi mu dellu see ba léegi nag moom Ibrahima Niane ubbi caax yi nekkoon na problème am tey ji nag dal dinay dugal biom bu njëkk lu toll ci fukki weer a ngi nii bi mu gëjee dugal xam ngeen ne gaañu ba ak li nga xamante ni mooy lack of form bi nga xamante ne mu ngi ci maanaam ñàkk a nekk ci forme daal moom Ibrahima Niane loolu waral na ba jamono yi kayiti xibaar bi xam na ne ñu ngi koy gisaat ndànk-ndànk Ibrahima Niane bi ñu xamoon daal mu ngi ñëwaat ndànk-ndànk tey nag penalty la dugal ci fàttali match bi nga xamante ne Metz amoon nañu ko te seen diggante ak Clermont dañoo match ni nag 2-2 waaye ñu gis Ibrahima Niane Pape Matar Sarr ak Mamadou Gueye yëpp tey ji titulaire lañ woon ci match boobu Pape Matar Sarr sax tey ñu ko doon joué loo comme ailier gauche maanaam ñi nga xamante ne FC Metz mën nañu wax ne 4-4-2 lañ doon joué comme tey waaye ki nga xamante ni mooy kii di Pape Matar Sarr joué wuñu ko woon ci digg bi dañ ko joué comme ailier voilà waaye nag mu nekkoon match bu métti ci ñoom ndax dañoo mujjee match nul seen diggante ak ñii di waa Clermont 2-2. ci Super League bu Turquie Mame Baba Thiam xam nga fan yi ci ginnaaw waxoon nañu leen ne dafa jógee Fenerbahçe dal di dem kayit ci club bi ñuy wax Kayserispor
ubbi na caaxi nag dugal na biyam bu njëkk ku xam Mame Baba Thiam xam nga ne dugal rek mooy liggéeyam noonu la ko doon defee ba muy nekk fële nga xamante ne mooy Kassim Passa moom Mame Baba Thiam dugalkat bu mag bi delluwaat na ci li nga xamante ne mooy buum ca boy ga dal dina dugal biyam bu njëkk ci matcham bu njëkk ak club boobu nga xamante ne mooy Kayseri Sport ndax Kayseri Sport bi saison bi tàmbali ak léegi amaguñu woon victoire tey ji am nañu victoire bu njëkk Mame Baba Thiam mooy ki leen ko jox ndax benn bal bi xew ci jongante googu mooy ki ko dugal ci Super League bu Turquie. beneen sénégalais boo xam ne moom itam tey ji def na lu rëy mooy kii di Sofiane Diop doublé la amal moom ak club bi di AS Monaco Krépin Diatta moom gisuñu ko xam nga ne moom dafa amoon blessure bu kayiti xibaar yi xamle woon nañu ne sax moom mu ngi entraîné te jàppoon nañu ne sax weekend bi dina amal retouram waaye daal moom bokkul ci match boobu moom Krépin Diatta donte ne ki nga xamante ne mooy Aliou Cissé daal dina koy woo ci match yi ndax dana mën a ñëw wala bu ñëwee ndax dina mën a football en tout cas Monaco ñoom joué la wuñu ko tey ki nga xamante ne moo joué mooy kii di Sofiane Diop da amal doublé maanaam ñaari bal la dugal moom kii di Sofiane Diop daal di may Monaco seen victoire bu njëkk Monaco ñoom itam bi saison bi tàmbali ba léegi ay jafe-jafe rek ci la ñu nekk tey ji nag loolu jeex na ndax ki nga xamante ne mooy Sofiane Diop moo fa jaar seen diggante ak 3 la woon Sofiane Diop daal di amal ab doublé. Idrissa Gana Gueye moom tey jii moom titulaire la woon encore une fois ak club bi nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain xam nga moom dafa jógee sax ci li nga xamante ni mooy corona amaan na sax mënoon na ñëw toog ba ay semaine di dugg tuuti waaye moom depuis ñu dugal ko ci match mu njëkk ba mu dugal biyam bu rëy boobu moo tax tey ji waa ji dell ko ci tegaat moom moo nekkoon titulaire ci digg bi moom ak Wijnaldum ak ki nga xamante ne mooy Marco Verratti xam nga doon nañu leen wax fan yëre ci ginnaaw ne Idrissa Gana Gueye lii mu wane nii bu ko continuer gars yi ñooy xaar kon képp ku doon xalaat ne Idrissa Gana Gueye mii mën na ñàkk place am loolu moom bu yeboo dem toog te xam ne gaynde gi dégg nga maam yeewu na Idrissa Gana Gueye tey match bu rëy la def donte ne ñii di Paris Saint-Germain dañu doon jouer seen diggante ak club bi nga xamante ni mooy club bii di Stade Reims bu John Lopy moom sax titulaire la woon ci match boobu ñu gis ki nga xamante ne mooy Lionel Messi daal di dugg ci jongante googu Kylian Mbappé mi nga xamante ne Real Madrid ñu ngi koy xaar fan yii yëpp tey ji moo doon toj jongante googu ndax dafa daal di dugal ñaari bal ci match boobu kon Paris Saint-Germain dañoo mujjee dóor ñi nga xamante ni ñoo di Stade Reims bu John Lopy Kylian Mbappé daal di amal doublé Lionel Messi dégg nga maam joué minitam yi njëkk ak club boobu nga xamante ni mooy Paris Saint-Germain. Afrobasket équipe nationale bu Sénégal ñoom comme ni leen ko waxee woon fan yële ci gannaaw bi gaynde yi nekk fële du toj beach soccer bi ñoom ñu ngi toj li nga xamante ne mooy li ñu tuddee Afrobasket muy Coupe d'Afrique bi nga xamante ni dañ ko jagleel wàllu basket. Sénégal am na 3e victoire am ci li nga xamante ni mooy 3e match bi ñetti match yi mu joué yëpp daf ko gagné moom gaynde yi tey ji nag Cameroun la ñu daal di dóor yu métti 98-65 la ñu daal di dóor Cameroun góor gi si Dieng ak naataangoom bi moo nekk 3e fois ñuy joué ñetti match yëpp dañu ko daal di gagné Cameroun moom ñetti match yi mu joué yëpp ñetti défaite la ci daal di am kon ñoom jamono ñoo nekk ndaara ci li nga xamante ne mooy compétition bi Sénégal nag moom mu ngi ca njombaxtal la ndax ñetti match yi mu gagné yëpp score la ko daal di gagné Sénégal jamono daal dinay marqué goon lu toll ci 295 points ci ñetti match yi nga xamante ni daal dina koy joué voilà kon noonu la demee tey jongante gi sànq la jeex Sénégal moo daal di dóor Cameroun mu nekk 3e victoire ci gaynde yi ci li nga xamante ne mooy Afrobasket